toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na métier commerçant la woon. yontu yàlla Isa amoon na métier da daan faj. yontu yàlla Yunus amoon na métier am na Daawuda moo doon xaddaat bi moo doon tëgg. weññee yëpp lépp lu yàlla programme la ci yonent yi moo tax yonent yi nekkuñ dañuy jàng ci ñoom ay jikko mais en même temps bi leen yàlla yónnee gis nga yonent yàlla Adam kaana yakulu min amali yadi da daan bay di dundee moo tax bay lu am importance la mbay mi économique bu gën a gaaw ci Sénégal mbay gis nga li ñu am ci suuf tam dafa barkeel mu ne foo toll nag na ngay doon kuy def effort xataa tazunnu naas annaka mun'im bay nit ñëpp faal mën ngaa xëy sa poos dara du ci nekk waaye ngay doxiinu gor ba nit ñi buñ la gisee yaakaar na yaa ngi xéwal bu jeex dul Sëñ Tuubaa wax mu ne laa tashtari dunya bi uxra ya fata man baa nuura bi duja fa sa yandam bu la dara jaral tamit jaay sa àdduna jëndee ko àllaaxira am na ñoo xam ne dañ naan jaay naa sama leer jëndee lëndëm loolu baaxul da nga koy dégg ci musiciens yi ñu di ko wax yaa ngi koy dégg ay ndaw yu toll ni man wala ma mag leen fuuf ñu naan jaay naa sama leer jëndee lëndëm Sëñ Tuubaa nee bu kenn jaay leeram jëndee lëndëm wala jël naa sama life jëndee ko àdduna sa life yëpp nga jëndee ko àdduna boo demee ci yàlla loo koy wax te àdduna bi day jeex àdduna nee nañ bu tukkee nit ñi buñ ko rombee xet gim ñi biñ ko rombee war ko traversé dem ci pencum yàlla mi ñu war a attee pencum suuf su yàlla kenn mësamee suñu borom la ñu yàlla attee nee na xet gi xeeñ biñ ko rombee ñu ñëppee tax suñu bakkan àdduna bii nga xam ne yàlla da koy teg ne la ku ko romb ñun leen moo doon xeetu àdduna de li ci nekk yëpp yéen a ko def nag yéen nit ñi moom lañ leen war a réglé mu doon benn bul boo xam ne day tourné yenn saa yi ñëwoo Fall sëñ Moussa Fall ñëwal boo ñëwee taxaw ndax mosoo amel kenn bor yàlla day audité de ndax mosoo lekk dërëmu kenn yàlla day audité de sëñ Moussa indil sa dossier nga ñëw mu li may wax sëñ Moussa mi mu valable ci ñëpp nga jël sa dossier nag keroog ba nga juddoo ba bañ lay sàngee suuf lépp nga digga lii ci kanam nit ñi li ci baax ñu bindal la li ci bon yenn saa yi nga dem ci école examen am ñu taxaw ñuy jékki-jékki naan diw am na bac lu xale yi def yuuxu yoomal xiyam noonu la yàlla day toog fële am ñuy jël dossier yi naan Faal boo ñëwee nag kenn du la am nga bac de da ngay liir délivrer waaw nga liir say li nga defoon yëpp iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba téere bi nga xam ne moom lañ la enregistré keroog ba nga juddoo ba bañ la sàngee suuf téere baa ngi nii dossier yaa ngi nii yiñ la enregistré yëpp ci ay carte mémoire ak yiñ la enregistré ci ay vidéo yëpp lañ lay tegal nit ñi di xool buñ demee ba mu jeex ñu gis ne sa yu baax yu bëri na ñu dem bay dem àjjana yàlla na taxawal ndax amalul kenn bor waaw moo tax ku la ko yombalal moo gis nga ñaar ñi ku la ko yombalal moo la xañ sa àdduna ku la yombalal xaalis xañ na la sa àdduna ku la yombalal aljanna xañ na la aljanna yombul ndax li la yàlla sant yëpp boo ci nekkee ci ngay door a mën a demee aljanna parce que boo demee mu defal la teraanga lu mu la aaye boo ko defee boo demee doo dem aljanna mu ne laa tashtari dunya bi uxra ya fata bu la dara jaral nga jaay sa àdduna mën a liir mbooleem journaux yi te mënoo lire alquran loolu jaay àdduna la waaw mbooleem journaux yi boo xëyee am na patron yoo xam ne maa ngi ci danañ lire mbooleem journaux yi bu ñu xëyee yëpp la ñuy jënd 15 journaux yëpp te téere alquran boo leen koy joxee waaw xàmme woon ko ci bu la dara jaaral faal jaay sa leer jëndee lëndëm nga fexe ba mën a fexe noo fexe si àdduna ba tabax ay sato te noo fexe ba dem ci yàlla jaamu ko mënoo ko mooy waxtaan ak nit ñi rek lii moo xew ci réew mi gars yi àdduna bi jaral na leen lu ne mu ne man baa an nuura képp koo xam ne fexe nga ba jaay sa leer jëndee lëndëm fa sa yëndam di nga ko rëccu
képp koo xam ne fexe nga ba jaay sa leer jëndee ko lëndëm parce que yéen dem ëllëg di nga ko rëcc képp koo xam ne fexe nga ba jël àdduna bii jëndee ko àllaaxira ëllëg di nga ko def. gis nga nit ñi ñaar lañ dafa am ñoo xam ne dañoo wax ci yàlla ci alquran wa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. dafa am ñenn ci yéefar yi ñoo xam ne bi ñu ñaan yàlla dañ ko ñaan àdduna kese mu tax tubaab yi seen maam yi ñoo ko ñaanoon nag seen château yi nga gis ñu yor Amérique mel ni palais loolu seen maam yi ñoo ko ñaan ñooñu ñoo ko mais ñu àdduna kese ñu ne yàlla neen àllaaxira nag ñu ne ko àllaaxira daal amuñ ci benn problème suñu yoon nekku ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee indi ñu wax yàlla wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasana ñun man yonent bi ak sama xeet dañuy wax rabbana atina fi dunya xasana maa ngi lay ñaan nga defal ñu teraanga ci àdduna wa fil axirati xasana ëllëg yawmal xiyaama nga defal ñu teraanga. xaju ci cin li 3 minutes kon dañuy jël nañ waxi sëñ Tuubaa dañuy jël waxi maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. maam Maodo dafa waxoon ci mujjeg jamono maa kaana ayban saara xusnan tawaafuqan laqad jalabu li diini kulla balaay. dane mujjeg jamono danañ dem ba nga xam ne boroom xam-xam yeeg nit ñi ak njiit yi danañ fexe lépp lu ñaawoon ci kanamu yàlla ñu fexe ba rafetal ko ba pare indil diine lépp luy musiba. gis nga waxi Almet Cissé mi barki démb musiba la ci diine te dafa bokk ci ponk yi nga xam ne day waral nit bokk ci lislaam mooy gëm téere bi. boo weddee téere bi génn nga ci lislaam moo tax moom dañ ko war a wax mu ñëw tuub dañ ko war a wax mu ñëw tuub de day murtad de. waaw Almet Cissé ñi ngi Almet Cissé laa ko tuddee. waaw kuy taal moom kenn ku koy wa fi talabil arzaqi yéen ndaw yi nga xam ne da ngeen a fëx jëm ci gaal yi maam Maodo mooy wax ak yéen yaa qawmi ajmilu na ngeen ko rafetal ut wërsëg na utiin wu rafet utiin wu ñaaw amin wu ñaaw boole si nag di def jëf yu ñaaw ba dee xëy ñëw na jaas amaana dig bi jege na dig bi jege na de kon utiin wi na rafet amin wi na rafet jëfin wi na rafet. sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp da daan commerce sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon ñëpp da daan bay kama jaa anil haadil wara safaa comme ni nga xam ne ki gën ci nit ñi moom la ko daan defee di liggéey di ñaq di dundee. beneen bi mu ne laqiinaa zamanan laa yubaaluuna safwatan tase nañu jamono joo xam ne ñun ñëpp ci yem kenn faalewut lu sell wa ma hammuhum illa tiwaalu binaayi fal maa ngi yow ci yem kenn ku ne château oto jabar ju rafet xaalis bu bëri ni nga ko amee baax te loolu baaxul. maam ñi ngi fi lañ toll mu ne zamaanu tumuhul ayni duuna qanaa maam Maodo mooy wax de mu ne dañoo toll ci jamono joo xam ne ñun ñëpp dañoo màmmal suñu bët doy lu amatul te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alqanaatu kanzun laa yafnaa. àdduna li ci gën a noppale mooy doylu boo doyloo yaa ngi ci magasin boo xam ne du jeex waaye boo ëppalee bëgge topp àdduna bi di daw da nga daw a daw ba sonn te doo xam foo tàmbalee ak fooyam. wa ma diinuhum illa ixtiyaaru saraay suñu diine ji timit ñun ñëpp imaam yeeg sëriñ seeti yem imaam yeeg sëriñ si ñooyem ñoom liñ bëgg rek mooy làq ay koom. léegi kër sëriñ boo dem comme palais oto bu ñu war nga ne sëriñ bi fan lay liggéeyee ah baax na de waaye timit am na loo xam ne moom la maam Abdoul Aziz Dabakh daan jàngale duñ jaar ci lépp wataarikul awqaati li xidmati cheikh yi ka aabidil asnaami bi gayri miraay da nga gis ñenn ñoo xam ne dañuy bàyyi waxtu julli ngir liggéeyal seen sëriñ ma bañ a tudd ñenn dañuy bàyyi waxtu julli ngir liggéeyal seen sëriñ ka aabidil asnaami ñiy def loolu ka aabidil asnaami ñi ngi mel ni ñuy jaamu xërëm. julli jot nga nekk ci benn organe de presse yaa xam yaa caméra bi yaa xam bu julli jotee posal dem julli ji boo ñëwee juróomi minutes yi la yàlla sant ak kum man di doon juróomi minutes la nga jox ko delloo ko njukkal jël sa jëbi teg ko ci yàlla julli gi yëpp lu mu ci soxla mooy nangu la jël sa jëbi teg ko ci suuf foofu lay tëjee. gis nga Iblis ku baax la woon ko mënoon a jaamu yàlla la woon waaye lu tax ñu dégaraate ko yàlla dana ko jëlee sa jëbi tegal ko ci suuf aadama mu bañ ndax rëy yàlla dégaraate ko
aadama bi mu ñëwee ci kaw suuf yàlla na ko jëlee si su jëbi ak sa njaboot ak ku la mës a gëm di ko teg ci suuf ngir man loolu moo tax yàlla bàyyi ñu fi ba tey moo tax ku judd ku nekk boo amul ak rëy jël sa jëbi di ko teg ci suuf waxtu mu jotee juróomi yoon ci bis lu yomb la te loolu dong la yàlla sant ci kaw suuf yàlla lim ñu sant ñaar dong lañ ci ànd ak moom ci at mi yëpp mooy gëm ko ak di julli juróomi yoon ci bis bi yi ci des yëpp at mi par ñett moo ci des ñett yi ci des yëpp ci piliers yi téye l'islam at mi day répété wu benn yoon lay répété wu ci at mi weeru koor benn yoon lay am ci at mi wala dafa am faale ñuy woor ñaari yoon ci at mi azaka benn yoon nga koy joxe ci at mi dafa am faale ñuy joxe azaka ñaari yoon ci at mi xam nga ko beneen bi mooy dem màkk benn yoon lay am ci at mi dafa am faale ñuy dem ñaari yoon màkk ci at mi amut kon yàlla lim santaane bi yomb la te yi ci des nii yëpp da nga koy man door ko def ñett yi ñaari rek mooy yoo xam ne da ngay ànd ak moom ba keroog ngay sàngoo kon mag ñi seen bind yi leen mu ne hali cheikh ala rutbatan lin nabiyyi fa jaayi salaatal xawfi duna xafaay mu ne sëriñ bi ngay liggéey ba mu tax laa bàyyi julli wala yow ci organe de presse bi nga nekk wala ci fi nga nekk di liggéeyee yaa xam fu mu mën di doon société la wala fu mu mën di doon mu ne kooku ngay liggéey ba mu tax laa bàyyi julli ndax moo ëpp daraja yonent bi xal looy wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom dañ daan xeex jàkkaarloog ay jaasee ki xeej julli jot yonent bi ne julli jot na ñu def ñaari parti benn parti bi julli bu dee tisbaar julli ñaari rakka daw continuer xeex bi yeneen parti bi dellu siwaat ci ginnaaw dem mottali xeex bi bu ñu paree àndaan ñi ñëpp di xeex yenn saa yi xeex bi toll foo xam ne pour l'islam taxaw dañ daan xeex danaan allahu akbar di julli parce que boobu kenn dootul mën a julli parce que gars yi dañuy nekk seen kaw te bu waxtu yu jotee bilaal noonu gars yi di julli di rey ñun nag kenn xeexloo ñu dañuy wax julli leen rek moo tax yonente bi nag génn ngeen ci xeex bu mag bi xeex bu ndaw bi yéen a ngi jëm ci xeex bu mag bi mais xeex ak seen bakkan fexe bu julli jotee nga mën a julli li la yàlla sàtt nga def ko sóoraale jullit ñëpp sóoraale 17 millions sénégalais yëpp ci say wax sóoraale timit mbooleem kuy jullit laay wax man waxatuma kuy nekk ci tarixa kuy jullit ci sa làmmiñ nga bañ koo lor sóoraale timit looy waxee jeunesse bi ba seen avenir bi nekk seen kanam nga xam ne ñoom ñooy yaakaaru Sénégal ëllëg te dañ ne boo xoolee téeméer yoo jël 80% yi ay xale lañ te xale yooyu nag dañ leen a war a defar espoir ci réew mi bañ toog liggéeyal réew mi ba ëllëgee réew mi jëm kanam waaye mag ñi nga xam ne ñoo yore réew mi buñ jëlee réew mi sànq ko yàq ko ëllëg jeunesse bii nga xam ne ñoom ñooy yaakaaru réew mi bu ñu amul espoir ci réew mi bay daw di génn réew mi nag kon am na ay responsabilités yu manqué mooy ñi ñuy dénk réew mi ak ñi nga xam ne ñoo war a wax ak jeunesse bi te jeunesse bi nañ leen wax ne Sénégal réew muñ mën a defar la Sénégal réew mu bëri ay richesse la Sénégal réew mu bëri ay xéewal la Sénégal réew la moo xam ne mën nañ koo tabax ba mu romb réew yëpp parce que mag ñu baax ñi ñu fi bàyyi liggéeyal nañ ko te seen liggéey boobu ñi nga xam ne ñoo leen doon ci côté bu nekk ci dimension spirituelle ak dimension temporelle nañu gérer mag ñi loolu te loolu buñ ko defee yàlla defal leen jàmm lii mooy li nga xam ne moo doon émission bi tey yàlla defal leen jàmm yéen ñi seetaan defal ñu jàmm defal borom site internet bi jàmm def suñuy post dara tamul leew te ñu mën a jaamu yàlla ba keroog ñu koy fekk buñ demee yàlla defal ñu teraanga hada billahi tawfiq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.